bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. suratul ankabut yi saaru jargoñ Makka la wàccee. Ibnu Abbas wax na ko, ñeneen wax nañ ko. Seydina Ali ibn Abi Talib nee na juróom-ñeent fukki aaya juróom-benn fukki aaya ci nekk ak juróom-ñeent. saar wi bi mu wàccee ñu indi boppa saar wi. Xabaab ibnul Ars dal di ñëw tawat ci yonent bi, fekk yonent baa ngi lem mbubbam soonu ci keppaaru kaaba bi. ñëw ne ko, yow mi yàlla yónni, mbugal mi metti na, yéefar yaa ngi rey. Xabaab, Suhaybu, Bilaal, Sumayata, Ammar, ñii mbugal mi metti na ci ñoom, tee nga ñaan yàlla mu dimbalenu. yonent bi ne bërit dal di toog ne, xeet yi leen jiitu woon amoon na ci ñoo xam ne bañ leen bëgg weddiloo yàlla ñu bañ, daanañu jël peñe weñ gu ñuul di ko jaarale ci seen deru bopp, bëgg teqale kaangam bopp bi ak der wi, te daanañu muñ daawuñu weddi. kon yéen it muñ leen, ndax yàlla digalaguma leen. yonent bi teg ci ne, gëj naa ci yàlla ne diine ji dana yaatu, danañ toog ba bu nit takkee jógee Sanaa ci Yaman ñëw ba Makka ba Hadramawt kenn du ko gaarlu. waaye nag du léegi muñ leen jotagut, dana tas nag diine ji. bur ne alif lam mim allahu aalamu bi muraadi. axasiba ndax dafa joortu naasu nit ñi ne an yutraku bayef leen an yaqulu ñu wax rek ne aman naa gëm nañ, waxum te ñoom laa yuftanoona defut nattu leen. lii lañ yaakaar, loolu du am. wala qad fatan naa finnaaloot nan nattu woon nan lazina ñi nga xam ne min qablim ñoo leen jiitu woon. wala yaalaman allahu dana xam yàlla lazina ñi nga xam ne sadaqu dëggu nañ ci nattu yi, waaye wala yaalaman dana xamit alkaadibina way nar yi ci nattu yi. am xasiba ndax dafa joortu lazina ñi nga xam ne yaamaluun dañuy def sayyiaati yu bon yi, ndax dañoo joortu an yasbiquuna ne dana ñu raw ñun yàlla ba duñ leen mën a jàpp. buñ koy jaay joortoo day saa bon na kon maa yaxkumuuna li ñuy attee. man kaana ku nekk ne yarjoo di yaakaar liqaa allahi dajeg yàlla, fa inna ajalallahi naka digub yàlla bi day la aatin aji dikk la. wa huwa yàlla samiu mooy aji dégg, alalim mooy aji xam. wa man jahada koo xam ne jihaar na ak bakkanam, fa innama yujaahidu naka dana jihaar li nafsi ñeel boppam. inna laa yàlla la ganiyun aji doylu la anil alamin ci bindef yépp, buñ ko doon mooy yëddu ko wàññi dara. wala dina ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ, wa amiloo ñu jëf as-salihaati farate yeeg naafile yi, danu kaffiran na danañu far anum walis leen sayaatim seeni ñaawteef, wala najziyannahum danañu fay leen ahsana alladi gën jaarafete li nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaamaluuna di def ko. wa wasayna al insan bi walidayhi husnan. ay ji ak suratu luqman, wala aaya ji ca luqman ak aaya ji ca suratul ahqaaf di wax ci mbiri way jur ñoom ñëpp ñu ngi ko wàccee ci Saadu ibnu Abi Waqaas ak képp ku lu mel ni li ko dal bu la dalee. Saadu ibnu Abi Waqaas ku bëggoon yaayam la. baayam teel naa dee, mu nekk ak yaayam, mu bëgg yaay ji lool. lu yaay ji wax mu def ko, lu yaay ji bëgg mu toppatoo ko. Saadu toog dugg ci diine ji, yaay ji nekk yéefar, yaay ji def geraw def fin du lekkti. ndax xam na ne Saadu ku bëgg ndey la. mu ne léegi su ma lekkatul dana murtat. ndekete Saadu ku dëgër ci la mu nekk la. waaye lu mu ko wax, Saadu dafa ñëw ne yaay, géej naa ci yàlla mi yónni Muhammad ci dëgg, soo amoon téeméeri bakkan
bu jëkk bi xiif ba dee bu ñaareel bi ñëw xiif ba dee ba téeméeri bakkan yi dee ci xiifit man duma weddi ci li lay nekk soo ma nee nga lekk ba mënul nga seet noo def rek buur ne wa wasayna dénk nañu al insaana nit bi walidayhi ci ñaari way juram xusnan njekk waaye njekk li am na fu muy yem de wa in jaadaaka buñ la naree sonal nag li tushrika ngir nga bokkaale bii ak man maag yàlla man yàlla maa loo xam ne laysa laka ñeelu la bii ci loolu ilmun xam-xam fala tutiuma bu leen topp ndax itam nag marjiukum seen delluwaay yow ak ñoom yëpp ilayee jëm si na ci man faw nabbiukum maa leen di solo bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloona di def ko te bu boobaa bu fekkee baaxuloon xam nga ne du baaxati mu ne kon walladina ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëf asaliati farateeg naafila yi ñoom la nudxilannahum danañu dugal leen fi salihina ci ñu yiw ñu ànd ak ñoom wa min annaasi nekk na ci nit ñi man yaqulu kuy wax naan aman naa gëm nañ billaahi ci yàlla te fa iza uziya ndem loreef na ko fillaahi ci yàlla lu néew rek mënatu ko muñ yow ne nga gëm nga yàlla te gëm yàlla gi nattu musiba su tuuti su la ci dal rek nga bëgg a tukkal àddina fa iza uziya fillaahi jaala mu def fitnata naasi fitnaal nit ñi ka azabillahi mu rëy ba tol ni bëggalam yàlla wala in jaa ndem dikk na nasru ndimbal nag min rabbika bàyyi ko ci sa borom la yaquluna dana wax ne inna ñu ndey kun naa nekk nañ maakum ànd ak yéen awalaysa llaahu ndax nekkut yàlla bi aalama di xam bi ma fi suduril alamina ci li nekk ci dënni nit ñi kay wala yaalaman na dana xam allahu yàlla ladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wala yaalaman na dana xamit almunafiqina nafiqi yi wa qaala wax ne ladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ li ladina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ittabiu topp leen sabil naa sunu yoon loola nag mbir lay doon tey jarul ngeen di jaamu yàlla bu leen ci sonn yéen kay topp leen nu rek li ci des noo ko rees loolu la ñu wax yàlla na nan seet ittabiu topp leen sabil naa sunu yoon rek ñun wal naxmil dana nu yenu xatayaakum sun bakkaar ya seen bakkaar yi noo koy yenu lii de li ñu wax su fekkee ne ñooñu waxoon nañ loola ca booba xëy na du ñàkk léegi ñi wax loolu ci léegi waaye su fekkee wax jooju am na lu ci yàlla tontu yàlla ne wala yaxmilunna wallahi danañu yenu asqaalahum seen bakkaar yi bopp wa asqaalan ak yeneen i bakkaar ma asqaalihim boole koog seen i bakkaar bakkaaram naxe bakkaarab réeral ak bakkaarab wax loo manut danañ ko yenu booleeg seen bakkaar yi bopp danañ ko yenu waaw danañu yenu seen bakkaari réeral ak seen bakkaari naxe booleeg seeni bakkaar te ñu laaj leen ko yowmal qiyaama te loolu yëpp bu amee it nag wa ma hum déet ñoom bi xaamili na ñuy mën a yenu nag min xatayaakum seen bakkaar yi ba yéen ngeen set ci wecc de la ñuy yenu kay mooy bakkaarub réeral bakkaarub naxe bakkaarub wax lu amut te ñu laaj leen ko yowmal qiyaama waaye yenu bakkaar nag ba yéen bu ngeen tooñee du ngeen dem safara wa ma hum bi xaamilin min xatayaahum min shay duñ yenu dara innahum kon ku wax ne dana def dara te du ko def loolu nu mu tudd mu ne innahum la kaasiboon loolu mooy ñoom dañuy fen noonu nga koy firee su ko defee danañ leen laaj yawmal qiyaamati ama kaanoo ci lañ nekkoon yaftaroona di ko dudal yàlla lépp danañ leen ko laaj ndax it loolu beneen bàkkaar la ndax ku waxoon ne maa yenu nangam maa ko res te doog te resuloo ko kon duudal nga yàlla ne am na lu mu la jox lu mu la joxut kon loolu itam amma kaanoo yaftaroon loolu itam danañ ko yenu loola wóorut bàyyi na loolu ñëw na ci qissatu noox moom it jàngoon nañ ko mu ne walaqad arsalnaa yónni woon nañu
nooxan ila qawmihi jëm ci nitam ña fa labisa mu sax fiim ci ñoom alfa sanatin junney at illa xamsina lu may juróom fukka aman ci at kon guddoon naw fan waaye sonnoon na it ndax loolu ku ko sax ci xeet di leen woo ñu bañ laa topp ba mu naan rabbi innahum asawni wa tabau man lam yazidhu maaluhu waladahu illa xasaara wa makaru makaran kubbaaran kon sonnoon na waaye ba mu ñaanee faaxasum jàppaleen a tuufaanu mbënd ma wahum ñoom daalimun way tooñ lañ fa anjaynaahu ñu musal ko wa ashaaba safina teg waa gaal ga ñëpp mucc nañ ca lab ma wa jaalnaaha ñu mu jël ko ayatan muy kawtéef ila alamina ñeel bindee fi kon ku ci topp Ibrahim mu topp ci at waaye moo ci topp ci kéemaan Ibrahima itam yàggoon na fi Ibrahima kéemaan la nit ku dund ba am juróom ñett fukki at sa borom xëy ne soo ma gëmee day na nga jubale sa bopp penku Ibrahima jël aw sémmiñ daal di lakkal boppam kon Ibrahima kéemaan la boo nattee sa bopp rek boo toogee ba am juróom ñett fukki at ñu ne na nga lakkal sa bopp nga seet ko ci sa bopp da nga xam ne kon da ngay bañ doo ko mën lakkal sa bopp rek moo gën a jafe waxuma laa gannaaw bu màggatee Ibrahima def na ko Ibrahima yàlla dal di ko sant fukki mbir nan ko jàngee woon ca kaw mu def yépp yàlla ne ko léegi nag dama lay def nga nekk ilimaan yàlla feeñu ko wan ko boppam Ibrahima jóge fa nag ñëw ci ay bokkam bàyyam ak i mbokkam ñoom ñuy jaamu ay xiram ndax dana ko nangoo ci gannaaw li mu gis du ko nangu moo tax mu ne wa Ibrahim is qaala ba muy wax li qawmi ñeen nitam ña ubudullaha jaamu leen yàlla wa taquhu ngeen ragal ko zalika loolu xayrun moo gën lakum ñeen leen in kuntum ndem nekk ngeen taalamuuna di xam ne moo gën kon def leen ko innama taabudun naka da ngeen jaamu min dunillahi lu duhut yàlla awsaanan ay xiram la wa taxluquuna ngeen di sos bind ifkan ay nar inna alladina naka lépp li nga xam ne taabuduuna da ngeen jaamu ko min dunillahi te duhut yàlla laa yamlikuuna moomuñu lakum ñeen leen risqan wërsëg wi kon fattaxu sàkku leen indalaay fa yàlla risqa wërsëg waabuduhu te ngeen jaamu ko washkuru ngeen sant la woo yàlla ilay ci yàlla turjoona defi dellu leen wa in tukaddibu dem weddi ngeen faqat kuddiba weddee foon na umun ay xeet min qablikum li leen jiitu suñ la weddee weddi woon nañ xeet yu la jiitu su ngeen weddee xeet yu jiitu weddi woon nañ leen kon man lu ma war jottali wa ma ala rasuli warut ku ñu yónni ilal balaagu lu may jottali almubin guddaay ji biir awalam yaraw ndax xamuñu kayfa yubdiwu laahu naka la sosa yàlla xalqa bind bindee fi su ma yuiduhu mu delloo ko inna zalika loolu bind dara ba yàgg nga delloo ko mu dem yasirun lu yomb laa lay ci yàlla kul waxal siroo tukk leen fi raad ci suuf ngeen seet kéemtaan yi fanduroo seet leen kayfa bada naka la yàlla sosa yàlla xalqa bind bindee fi su ma laaw topp yàlla yun siw mooy sos anash ata sos ga alaxirati guddaay ji mujj inna laa yàlla qadirun ko attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf yuadib yàlla mooy bugal man yashaaw ku ko neex wa yarham yàlla mooy yërëm man yashaaw ku ko neex wa ilayhi jëm si na ci yàlla tuq la boo ne defi soppi leen defi walbati leen jëmee jël dellu si ci yàlla te kat wa ma antum déedi yéen bi mu'jizina ngeen di way raw fil ardi ci suuf wala fi samaayi du caageen ci asmaan wal maa lakum déedi ñeel leen min dooni laay lu dul yàlla min walin kuy méngoo seen mbir wala nasirin du caageen ku leen di tere walis mbugalam yàlla wala jëne ni nga xam ne kafaru weddi nañ bi ayati laay ci alquran yàlla wa liqaay ak dajeem ulaayika ñooñu ye isoo naago nañu naago may yaakaaratuñu min rahmati yi ci sama yërmande ulaayika ñooñu laysa di taal sànni ko sànni safarawa faan jaaw laaw musal ko yàlla min naari ci safarawa te Ibrahima lakkal ga mu lakkal boppam gannaaw juróom-ñett fukkeet yépp amul doom yàlla may ko doom gannaaw bu mu màggatee ne ko jëlal sab taaw sànni ji ko màkk wacce ko fa moog ndeyam mu def ko Ibrahima dellu si woote jëmee ci yàlla ñu ne dañ koy lakk Ibrahima jaar na fu nekk dara desul lu may lakk ko yàlla nag ne Jibril dikk ne Ibrahima boo amee soxla ñaanal loo bëgg ma def ko mu ne bu fekkee ci yow la day dara buy ci moom yàlla nag xam na ma xam na li fi ma toll jarul ma koy wax
fa an jaaw law musal ku yàlla min naari ci safara inna bi zalika ji nekk li ci loolu laayatin kawtif la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuminuuna dañuy gëm innama taxatum naka jàpp ngeen min dunillahi lu dul yàlla awsaanan ay xiram mawaddatan ngir sopp ko baynakum seen diggante fil xayaat dunya ci àddina summa yawmal qiyamati nag képp ko doon jaamu ku dul yàlla yawmal qiyama yakfuru day weddi baadukum leen ci yéen bi baadin ci yéen lenn wa yalaanu rëbb baadukum leen ci yéen baadan xam nga ku yaakaar ne lu nekk mën nga ko loo wax mu def ko di la jaamu nga dekki mu dekki te mënoo fa dara boo ko séenee da nga koy rëbb su booxun yow jóg fi nga koy wax ndax da lay lakkal te mënoo dara moo tax yàlla ne yakfuru baadukum bi baadin wa yalaanu baadukum baadan te wa maawaakum seen tapp waay naaru mooy safar wa maa lakum de di ñeleen mi naasirin ci way tere afa amana fa amana gëm na lahu ñeel ibrahima luutun ndax doomam la wa qaala mu ne man inni man muhajirun aji gàddaay la ila rabbi jëm ci sama borom innahu nag yàlla wum al aziz muhajirun ci kattan alxakim mooy aji xarala wa am naa moo tax may nañ la wa ñeel ko moom ibrahim ishaqa ak yaqub ay sëtam ak i doom wa jaal naa def nañ fi zuriyatihi ca sëtam ya annubuwata yonent ak bani israil wal kitaab ak téere bay wàcce waate naaw jox nañ ko ajrahu yoolam fi dunya wa innahu ibrahim fi l axira la min asalihin bokk na ci wayiw billahi min ashaitan rajim mu ngi ñëw léegi ci qissatu Luut moom itam jotoon nan ko ay yooni yoon mu ne wa luutan jàngal Luut is qaala bu mu waxee li qawmihi ñeel nitam ñene innakum yéen dey la taatuuna yéen a ngay dikkal alfaaxishata lu bon la maa sabaqakum jiituwut leen biyaa ci loolu min ahadin kenn min alalamina ci bindeef yi ay nakum yéen la taatuuna da ngeen dikkal arijaala góor ña wa taqta'uuna ngeen di dagga sabila aw yoon wa taatuuna ngeen di dikkal fi naadikum ci seen pénc ma al munkaralu ñaaw la fa maa kaana nekkut jawaaba qawmihi tontaw nitam ña illa an qaalu lu may ñu ne itina indil ñu bi aadabillahi ci mbugalam yàlla in kunta ndem nekk nga min as-saadiqiina ci way dëggu ya loola dugal ne dañoo yàkkamti loola waaye dañoo gëmut ne war naa mën a am qaala mun rabbi yàlla unsur ni dimbale ma alal qawmi ci nit ñi al mufsidin ñi di way yàq buur ne fa lama jaat ba dikkalee ibrahima rusuluna suñ yoninte ya te mooy malaaka ya bil bushra ci mbégal ma ñu ñëw wàcc ci ibrahima yendu fii bégal ko ne ko dana am doom xaaloo ñu waxaale ko ne inaa ñun dey muhlikoo aali haadihi l qaryati way alak waa bile dëkk lanu inna alaha naka waa dëkk bi kaanoo nekk nañ zaalimina di way tooñ qaala wax ibrahima ne inna fiiha naka aji nekk la ci dëkk ba luutan luut kat ma nga fa xaaloo ñu ne ko naxnu ñun kay aalamu noo gën a xam bi man fiiha ñi fa nekk waaye laa nu najiyannahu dana nu musal ka waa alawoo ak ñoñam illa mraatahu lu mooy jabaram ja moom kaanat nekk na min alxaabirina ca way des ca mbugal ma falama an jaat ba dikkalee luutan rusulana suñ yonente ya si a naqaraleef ko biim ca ñoom ndax daal ñi niñ bonee bëggu fi woon a am gan yu góor moo tax si abihim wa daaqa mu xat zaraan xol biim ci ñoom wa qaalu malaaka yee ne ko laa taxaf bul ragal wala taxzan bul tiit bul ragal bul tiit ndax nun nekkul nit innaa ñun mu najju ko way musal lañ la waa alak ak sa ñoñ illa mraataka lu mooy sa jabar
kaanat moom day nekk na min alxaabirin ca ña way des ca mbugal ma wala way alkuya innaa ñun yàlla munziluuna way wàccee lañu ala ahli hadihi alqaryati ci waa dëkk bile rijsan mbugal min assamaa'i bu bàyyee ko ci asamaan mooy ca yàlla bi maa kaanoo ngir lañ nekkoon yëf suquuna di génn ko topp wala qad tarak naa bàyyi woon nañu min ha ca Sadum ayatan kawtéef bayyinatan bu wóor li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluun na danañu mën a am xel ba mën a xalaat ca loola léegi nag buur ne Shuayb bu ñu doon wax léegi muy gorob Musa ak itam Samuuda nitu Aad ñoom it noonu la woon loolu lay wax ne wa ila Madyana yónni woon nañu ca Madyana axaawum seen mbokk ma Shuayb qaala mu ne yaa qawmi yéen aw nit sama ubudu jaamu leen laa yàlla warju yaakaar leen al yawma bis ba al axira bu dee ji mujj wala taasaw bu leen dox mufsidina ngeen di way yàq fil ardi ci suuf fa kaddabuhu ñu weddi ko fa axadathum jàppaleen arajfatu yëngug suuf ga fa asbaxu ñu mujj jaasimina di way buuf fi daarim ci seen kër wa aadan jàngal nitu aatit ak samuut waqad tabayyana bir na lakum ñeel leen min masakinihim ci seen dëkkuwaay ya wa zayyana rafetal na lahum ñeel leen cheytaan amalahum seen jëf fa saddahum mu feg leen ani sabil walis yoonu njub wa kaanu nekk nañ mustabsirina di way xam wa qaaruun jàngal qaaruuna it ak firawna ak haamaana wa laqad jaahum ñoom ñëpp dikkaloon ne leen Muusa bil bayyinaati ci lay yu weex fastakbaroo ñu rëy rëylu fil ardi ci suuf wa ma kaanu nekkuñ nag saabiqiin di way raw yàlla fa kullan képp ci xeet yooyu axadna jàpp nañ leen ak mbugal bi dan bihi ngir bakkaaram fa minhum nekk na ci ñoom man arsalna ñoo xam ne dañoo yónni alay ci moom xaasiban ngelaw woo xam ne dafa am gembraay ñooña loolu lañ yónni ci ñoom ñu alku muy nitu saalax ya wa minhum nekk na ci ñoom it man axadathu ñu jàppane leen sayaatu xaacu ga te mooy nitu Aad wa minhum nekk na ci ñoom it man xasaf naa ñu nuural bihim ak ñoom arda suuf mooy nitu Luut wa minhum nekk na ci ñoom it man agraq naa ña labal nañu leen mooy Firawna wa ma kaana nekkul laahu yàlla li yadlimum di tooñ leen ci loolu walakin waaye kaanu nekk nañ yadlimuna di tooñ anfusahum seen bopp bàyyi na loolu léegi ma ngi léeb nee na kuy jaamu ku duhut yàlla yaa ngi ñàkk bopp bi mel ni jargoñ nan la jargoñ mel ba ku ñàkk fayda ñu ne yaa ngi mel ni jargoñ mu ne jargoñ kay gis nga ni mu mel day yendoo kër yi rek di ràbb néegam bi di dem ak a dikk rek ci lay yendu ci lay fanaan te moom néeg bi bu ci nekkee bu tawee mu tooy bu naajee naaju tàng ko néeg kay bu dul mën a faj du fekk jant du fekk taw booba nekkay ku ca sonn ñàkk nga bopp kon kuy jaamu ku dul yàlla yaa ngi mel ni jargoñ sa kër dina bari te du la jëriñ dara te xam nga jaamu yàlla moo gën a yomb jaamu lu duhut yàlla
ndax jaamu yàlla dafa am ay régal rek ci lay yem du dul yàlla nag moom daanaka lu nekk rek la loo indi rek mu indi ci kanam moo tax ne masalul lazina misaalam ñi nga xam ne ittaxasu jàpp nañ min doonillaahi lu dul yàlla awliya ñu méngoo seeni mbir ka masalil ankabut mu ngi mel ni jargoñ ittaxasat jàpp na mu baytan néegam inna aw hanal buyuti gën jaa doye di ci néeg la baytul ankabut mooy néegu jargoñ law kaanu yaalamuun buñ xamoon loolu buur nee na buñ xamoon loolu kon ki jaamu ko dul yàlla dana ko bàyyi inna laa naka yàlla yaalamu dana xam maa yad'uuna déet ñuy jaamu min dooni lu dul yàlla min cheyin tos wa huwa yàlla al aziz mooy aji not ci kattanam al hakim mooy aji xarala wa tilka al amsaalu yooyu li léeb nag nadribuha dañ koy sadda li naa si ñeel nit ñi waaye wa ma yaqiluha du ko xam ila al aalimuuna lu may way xam ya xalaqa bind na laahu yàlla asamawaat asamaan yi wal ard ak suuf bil xaqi ci dëgg inna fi dalika aji nekk la ci loolu laayatin kaw téef lil muminin ñeel ñi nga xam ne way gëm lañu yàlla buur ne dellu si na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko defal nee na yonent bi lay defal waaye fil waaqi ñëpp rek lañ koy waxe ndax comme wax na mbiram yéefér yi ak mushrikoona yi mu léeb ci ñi nga xam ne duñ jëriñu ci léeb duñ jëriñu ci qissa kon mu defal yonent bi ndax itam saafara si nga xam ne mooy dindi feebaru weddi jooju moo di alquranul karim ak jàng koog jëfandikoo li muy wax mel na ni kon gannaaw bu mu waxee yéefar yi noonu ñu mel ak ku jaamuwut ku dul yàlla bu fekkee teg na ci aaya bu mel nii tey daf lay bëgg a xamal ne suñuy mettit ak suñ coono ci ñuy weddi ñooñu dafa bari ndax képp ku nekk ci lislaam te gëm ko da nga am coono ak ab tiis ci boo déggee ne dañuy sàkkal yàlla morom wala dañuy jaamu lu dul yàlla moo tax mu koy wax naan yow Muhammad na nga jàngal nit ñi lii ma lay waxal ci téere bi nga xam ne sikk nekku ci am njub la ñeel képp ku ragal yàlla te it na nga ko jàng wattu ko ndax mu des ci yow dirub àddina na nga jëfandikoo téere bi ndax ci la sag mucc nekk moo di saw yiwit soo yeggalee ci loolu na nga taxoo yi di julli ndax jullikat mooy kennul diine amul dara luy jot li jaam bi ci yàlla lu mooy julli donte nit ñi bàyyi nañ julli it mu ne bu ko bàyyi yow bu fekkee ne aw tiis ñëw na ci yow mu ne ko jàngal alquran nga wéeru jëm ci julli ndax jàngal alquran mooy nga julli ndax booy julli foog nga jàngal alquran soo taxoo julli ba mu sax ci yow da nga nekk rabbaani da nga nekk ruuxaani julli dina fexe ba yombalal la yu jafe ya ndax nu mu lay yombale la yu jafe boo saxoo ci julli ngay àgg ci yàlla ku yàgg ci yàlla dara jafe tut ndax li nga yaakaar ne jafe na pour moom yomb na kon julli mel na ni benn amaliya la benn opération la boo xam ne dafay seetal ki ko taxoo ci tilimi réer ndax itam dafay raxas ay bakkaaram yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ne moo demee Cheikhul Ufi indi na ko ci téeréem nee na ndax bu amoon ku am benn piscine ci bunta këram muy benn mbalk bu am ndox ci sa bunta néeg
bés bu nekk da nga di ci sangu juróomi yoon ndax da nga tilimati ñu ne ko déeréet mu ne julli juróom noonu la as-salawaatul xams wal jumaatu ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna iz ijtanibatil kabair julli dëgg-dëggi julli mu matal charte ya ak ponk ya indi sunna ya ak teggin ya bàyyi ko ci xol boo xam ne bu sellale ci bokkaale ak njistaloog naafiq xol bu fees ak ragal yàlla ak yaakaar njëggalam googu julli mooy far ay bàkkaar googu julli mooy tere ki koy def ci lépp loo xam ne ñaawteef la ibnu abbas nee na ak ibnu mas'ud yépp nee nañu julli dafay tere dafay jàjje nit ki ba du mooy yàlla képp koo xam ne sag julli terewut la lu bon kon sag julli du la dolli lu mooy sori yàlla ndax bu fekkee fokk nga jàpp dem ca jàkk ja julli tusubaar ak la nga ca war a def te bu takkusaani nga war a def loolu bug mooy yàlla bëggoon a dox ci diggante bi te bëggoo faat waxtu wa xam nga ne doo ko mën a def yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki amat na bu muccee ci fen rek dana mën a joxe julli te kon dana nekk ku teey benn waay ñëw na jébbalu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dugg ci diine yonent bi ne ko lislaam day tere fen mu ne ko waaw ne ko lislaam day tere aw ñol la mu ne ko waaw mu ne waaye la ku mujj kooku day moom mënuma ko bàyyi faw ma di ko naan yonent bi ne ko waaw waaye bul fen mu ne ko loolu mën naa ko waaja dem mu ne ba mu demee mooy yàlla gu taxaw ci kanamam rek su koy bëgg a def ne waaw bu ma ñëwee bu ma yonent bi ne ndax defoo nangam su ma ne waaw dinaa rus su ma ne déet fen naa rek mu ne kon mu far bàyyi yépp ndax bañ a fen te julli noonu lay teree doomu aadama mu def lu bon ndax julli mooy toroxlul yàlla julli mooy xaatar bu jokk ci yàlla te jubluwoo ci ku la gis jubluwoo ci ku ko dégg bu fekkee loolu am na rek julli googu mooy tere nit ki mu def lu bon julli googu it la alquran di wax ne mooy tudd yàlla wi gën a màgg muy julli julli googu itam mooy gi nga xam ne ci la xel di dalee googu lañ soxla nit ki di ko julli boo jëlee sa ñaari yoxoo jublu xibla yëkkati leen tàllal leen téyewoo dara nga sànni ko ne yàlla moo gën a màgg wala dikrullahi akbar yiwit nga ne allahu akbar wax nga ne sànni nga àddina ak lépp lu ci biiram jublu nga ci yàlla nga tàllal loxo yi dara de suuf lu ma yàlla nga sànni ko xaatir boobu bu fekkee ne jokk na ci yàlla nga jàngal quranul karim fatiha mi nga xam ne yàlla rek nga ci waxee jàngawee neen saar xëy na saar yi mën naa mu am ay xis ak yooyu ngay bëgg a fàtte yàlla mu dal di jeex nga delsiwaat ci pay bi ne allahu akbar delsi ci yàlla te ci say óom nga amee jaamu yàlla ak bàyyi ma yépp ndax dañoo rukkoo kenn du siggi ci ñoom nga taxawaat junju ahadiyatu yàlla gi taxaw taxawinu garab yi nga sujjóot nekk ci jaamu yàlla ak jaan yegg jabaax bi nga xam ne ci tëdd ci suuf la dëkkee nee na boo saxee ci loolu xam nga ne melokaan woowu ak xaatir bu jokk ci yàlla boobu loolu moo gën a màgg lu nekk moo tax mu ne ut lu jàngal
maa uxiya la waxyof na ko ilayka jëm ci yow minal kitaabi ci téere bi wa aqimi te nga taxawal salaata julli waxut jullil daf ne taxawalal julli ndax yooyu mooy taxawal julli inna salaata naka julli tanha day tere anil fahshaa yi ci lu ñaaw wal munkareeg lu ñu bañ wala dikrullahi tudd yàlla nag akbaru moo gën a màgg julli tudd yàlla moo gën a màgg julli ndax liñ jublu ci julli yépp mooy tudd yàlla mooy tudd yàlla boo xam ne du jóg ci xol bi waaye du jóg ci lamiñ wi te kon bu julli gi amee tuddoo yàlla sax du baax kon tudd yàlla googu moo gën a màgg wallahu yàlla yaalamu dana xam ma tasnaun la da ngeen liggéey ko sadaqallahu al-azim wa balaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna mawlana raziqna min as-sahidin allahumma ansurna bi haqqi al-quran al-karim allahumma astur uyubana واغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم اغفر لجميع المسلمين اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا اللهم زدنا ولا تنقصنا وآتنا ولا تحرمنا وارفعنا ولا تدعنا وزدنا ولا تنقصنا انصرنا ولا تنصر أحدا علينا احفظنا واحفظ بلادنا وحكامنا وعلماءنا اللهم احفظنا ولا تكلنا إلى غيرك يا رحيم يا رحمن اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا فرج عن أمة سيدنا محمد نعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول أو فعل أو عمل ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول أو فعل أو عمل انصرنا ولا تنصر أحدا علينا يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mu ñëw ci ahlul kitaab mooy yëwut ak nasaraan soo bëggee dàgge santeeg ñoom ci lislaam nan ngay waxeek ñoom buur ne wala tujaadiloo bu leen dàgg sante ahlul kitaab illa billati lu mooy ci xeetu waxin wa nga xam ne yow ma ahsanu mooy gën a rafet illa alladina lu mooy ñi nga xam ne ci ñoom nag dala moo tooñ nañ minhum ba jéggi dayo wa qooloo na ngeen wax rek ne ñun aman naa gëm nañ ñun billadi ci la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilayna ci ñun wa unsila te wàcceef ko it ilaykum ci yéen te wa ilaahuna sunu yàlla wa ilaahukum ak seen yàlla waaxidun benn la wa naanu ñun muslimoona way omatu lañ la woo ci kooku wa kazalika nii rek anzalna la ñu wàccee ilayka ci wal kitaaba téere bi walladina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere bi yuminoona ñooy gëm bii ci moom wa min haawulaay nekk na ci nit ñi it man yuminu kuy gëm bii ci téere bi ndax wa maa yajhadu du weddi bi ayatina ci sunu kawte fi te moo di alquran ilal kaafiroon lu may yéefari yow nag alayka salaatu wasalaam wa maa kunta nekkuloo woon tatloo di jàng min qablihi njëkk téere bi di wàcc yow mënoo woon a jàng min kitaabin benn téere wala taxutuhu doo ko bindit bi yaminika sam nday joor ndax su fekkoon balaa alquran wàcc ci yow dafa fekk nga mën a bind mën a liir wala yaa ko bind ci sa ndey joor isan boobu lartaaba sikk almubtuloona way yàq yi ñu ne waa ji kat moom dafa beru rek bindab téeréem ñëw naan yàllaa ko yónni waaye far yow mënoo bind te buñ bindee mënoo liir njëkk tey ballu fi nekk huwa lii ayatun ay kawteef la bayinaat yoo xam ne yu bir la fi suduri ladina ci dënni ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen al ilma xam-xam wa ma yajhadu du weddi bi ayatina suñu alquran ila zalimoon lu may way tooñ ya bàyyi na loolu mu ñëw ci yenn lëntal yoo xam ne dañ ko doon jéem a lëntal téere bi ak diine ji ngir man ci jaar ba weddi ko mu ne waqaalu ñu nga naan lawlaa unzila te wàcceef alayhi ci yonent bi ayatun ay kawteef min rabbihi yu bàyyee ko ci boromam kul tontul ne innamal ayatu
naka kawteef moom indallahi fa yàlla lay jóge waaye jóge wut ci man ndax mbindeef laa ni yéen innama ana naka man nazirun aji waare laa mubinun ku daa ji bir jig waare te it nag waroon na nekk kawteef laqala ñëw loolu lay wax ne awalam yëg fiim ndax doyut leen ne ana ñun yàlla anzal naa wàccee nañu aleyka ci wal kitaaba téere yutla defi ko jàng alim ci ñoom inna fi zalika ji nekk la ci loolu rahmatan yërmande wa dikra ak waar li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuminoona danañu gëm qul waxal ne kafa doy na bilaay ci yàlla bay ni sama diggante wa bay na ku mag yéen shahidan di aji seede yaalamu dana xam maa fi samawaati la nekk ci asamaan wala ardek suuf walladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ bil baatili ci caaxaan wa kafaroo ñu weddi bilaay ci yàlla ulaayika ñooñu hum ñoom alxaasiruuna ñoo di way perte nañ be wa yastaajiluuna ka ñu ngi sàkkoo yàkkamti la bila azabi ci dikkoog mbugal ma waaye walaw la ajalun donte ko nag ab dik musamman buñ tudd ba ma wax ne bu jotee ci la seen dig di jeex te waxit ne duma leen alak fii lépp lu ñuy def dama koy xaare àllaaxira donte ko nag loolu la jaahum dikkal leen ala azabu mbugal waaye jarul yàkkamti wala yaatiyannahum dana dikkal leen baxtatan ci mbetteel wahum te ñoom laa yash'uruun duñu ko yëg yastaajiluuna ka ñu ngi sàkko yàkkamti la bil azabi ci mbugal ma na nga leen wax ne wa inna jahannama safara day su ngeen fa demee la muhitatun aji léem la aji wër la bil kaafirina ci way weddi ya yawma yaxshaahum bés ba dana muur leen ala azabu mbugal min fawqihim seen kaw wa min taxti arjulihim ak ci seen suufi tànk maanaa jóge ci kaw ak ci suuf rek wa yaqul muy wax naan zuqoo mos leen ma kuntum la ngeen nekkoon taamaluun di def ko ci bakkaar loolu mooy nekk ak payam bàyyi na loolu mu jëm ci ay tawjihaat di jubbanti yoo xam ne ma ngi bàyyee ko ci yàlla jëm ci jullit ñëpp nag mu ne yaa ibadiya yéen samay jaam la dina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ina ardi naka sama suuf waasiatun aji yaatu la ba fuñ la qatal ba sa diine du fa dox rek demal feneen wa iyaaya man yàlla daal faabudooni jaamu leen ma te it bul ragal a dee ndax bu ragalit ku la tëkku ndax dee moom bakkan bu nekk rek moo koy am kullu nafsin bépp bakkan daiqatul mawti aji moslamu dee summa turjaun def na delloo leen yéen ñëpp nag ilay naa jëm ci ñun yàlla walladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amiloo ñu jëf assalihati farate yeeg naafile yi ñooña lanu bawi annahum danañu wàccee leen fil jannati xurufan ay taaxi kaw yoo xam ne tajri dana daw min taxtiyaa ci suufam al anhaaru yeenti yolnde yooyu xaalidina ñu di way sax fiyaa foofale ni'ma baax na kat loolu ajrul aamilin mooy yoolab ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ñan la alladina mooy ñi nga xam ne sabaroo mu ñoon nañu ci àddina wa yatawakkaluuna te ñuy sukkandiku ala rabbihim ci seen borom mu ne wakaayin bari na min daabatin ci aji dox ci suuf bari na luy dox ci suuf loo xam ne yow laa taxmilu yenuhoo risqa wërsëgam allahu yàlla yarzuqa moo koy wërsëgal wa iyaakum ak yéen wa huwa yàlla asamiu mooy aji dégg alalim mooy aji xam wala in saaltahum boo leen laajoon ne man xalaqa kan moo bind asamawaat wal ard wa saxarate mu tàggat achamsa jant wal qamar ak weer ci kaw asamaan si la yaqulunna danañu wax moos ne allahu ndax amul kenn kuy ñàkk jom ba wax ne baayam wala maamam moo ko def kon nag buñ leen soppee ba ngeen di jaamu keneen ku dul yàlla danaa laajte kon fa ana yufakuun ana fan dee fi soppi leen ba ngeen di jaamu keneen kon allahu yàlla yabsutu mooy tàllal rizqa wërsëg liman yasha ñeel ku ko neex min ibaadi ci jaamam wa yaqdiru yàlla mooy tuutal wërsëgit la woo ci jaam boobu inna laa yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf wala in saaltahum boo leen laajoon ne man nazzala kan ma wàccee mina samaa yi ci asamaan maa ndox fa ahyaa mu dundal bi ca ndox ma al arda suuf min baadi mawtiha gannaaw ak deeyam boyit la yaquluna danañu wax ñoom ñëpp ne allahu yàlla kul waxal ne kon alhamdulillah cant ñeel na yàlla moomu ballu fi nekk ak tarum gën jabari seen la yaqiluna amuñu xel wa ma haadihi alxayaatu déet bi la dund adduniya bu dee aji jege illa lahwun forek la wa laibun ak caaxaan wa inna daara naka kër ga al axirata gu dee aji mujj la hiya moom alxayawaan mooy dund bu sax law kaanu yaalamuuna suñ ko xamoon bay na lool mu ñëw ci jikkoy yéefér bu tar-tar amee ak i métit ak bu yolambal amee ak i bànneex
mu ne fa iza rakibu bu ñu waree fil fulki ci gaal muy waaj a suux daaw ñu dal di woo laax yàlla muxlisiin ñi di way sellal la wañeel yàlla dina topp waaye fa lama najjaahum bu leen yàlla musale ilal barri ba ci jéeri ja fa isaahum ci betteel yushrikuun ñoom ñëpp ñu ngay bokkaale nag delluwaat ca lañ nekkoon li yakfuroo ñu ngay weddi waaye wala yatamatta'u nang leen bañuy xéewu rek fa sawfa ya'lamuun xalsee nañoo xam awalam yaraw ndax xamuñ ne ana ñun jaal naa def nañu ci àddina xaraman xurum aminan boo xam ne aji wóolu la muy mag te ñoom kuffaar yeeg mushrikoona yi bu ñu seetlu woon yu taxattaf def na fëkk naasu nit ñi min xawlihim fi leen wër fu nekk ay musiba nga fa ñoom ñu nekk ci kóolate lu tax nag kon duñ gëm yàlla moomu afa yuminuun ndax dañuy bàyyi yàlla dem di gëm bil baatili ci caaxaan wa yakfuruuna ñu weddi bi nicmatillahi ci xéewal yàlla wa man adlamu kan moo gën a tooñ mi man iftara kuy duudal alallahi waral yàlla kadiban ay nar aw kaddaba wala mu weddi bil xaq ci dëgg lama jaahu ba mu dikkalee ko kooku kenn gënu koo tooñ waaye am naag pay ñu ne ko luy pay ga mu ne alaysa maswan ndax nekkul saxuwaay lil kaafirina ñel yéefari fi jahannam kay kon loolu doy nag pay wala dina ñi nga xam ne nag jaahadu jiyaar nañ fii naa ci sunu yoon nun yàlla lanahdiyannahum danañ jubal leen subulana suñu yoon way ne laa nag yàlla lama al muhsinin ànd nag ñi nga xam ne ñooy rafetal. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube